طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان. أنا دايما بستنى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين أبي القاسم محمد سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجمين الميامين. غيناو بان سانتي سونو بروم سبحانه وتعالى ميغا خامل مو وخشي القران، لا إن شكرتم لا أزيدنكم ولا إن كفرتم إن عذابي لشديد. Yalla mi wax ci alcorane ni solo ma santé ma doli len, solo ma wédé sama mbugal lu tar la doli gog nak moy doli go xam day nek mané wu yeen ak madiyan di julli ci sang sang yi ci na Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nek ci wèr wo xamni dafa nek wèru baraka ak wèru ñeegal ak wèru tup muy Cheikh Ramadan Al Mubarak. Muy wèr bo xamné dayf la, moy liñ wax gan. Ta yantabi sallallahu alayhi wasallam da wax ci hadith, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Yantabi sallallahu alayhi wasallam da fa ne ku gëm yalla gëm bis bu mujju muy yawmal qiyamah, muy falyukrim na teral dayfo ganam. Kon lan ban teranga lañ wara mëna am ci wèru koor ak nan lañ ko wara téralé. Yalla dafa wax ci alquran ni ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'alakum tattaqun. Yalla dafa ni yeen way gem ñu faratal na ci yeen koor comme ni mu ko faratalé won si ñi leen jitu ngir ngeen ragal yalla. Kon jaamu yalla bo gis rek sur mbuuram tuddu ko ci alquran dafa am hedef moy illa moy lutax ñuy jaamu yalla, lutax lolu wacc yalla muni la'alakum tattaqun ngir ngeen ragal yalla. Kon hedef bi nga xam motax yalla wacce ko moy taqwa moy ragal yalla. Legi ndaka lañuy ragale yalla ak yana alama yo xamni su nekk ci nit ki rek meun nañ xamni ki insan taqila nit ku ragal yalla la. Ben borom xam xam do wax nan laysal batal man yaqtari tarikh innamal batal man yattaqi Allah. Neena jambar deug deug nekul ko xam dafa fek yoon mu dag ko muni way jambar deug deug moy ki xam dafa ragal yalla. Li tax yalla wax ci alquran ñaar dafa am moy farha bayna siyam ak sawm. Lam motax yalla waxul ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus sawm, yalla waxul lol dafa ni ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam. Légi lan ndax dafa am farxa différence digënta siyam ak sawm, ndax amna différence? So démé ci lugawi yu na dañuy wax ni non la yut farxa baynahuma, amul différence ñom ñaar seen digënté. Am ñu ni non amna farxa baynahuma, amna différence te deugul amna différence ñom ñaar. Benen ay yalla dafa suma attimu siyama ila layli, kon yalla tud na fofu siyam waye waxul ba légi sawm. Siyam nak suñ ko waxé moy imtinaa anil aqli wa shurbi, mom moy nga téré sa bop lek ak nan ci fajar gi ba ci goudi gi. Non la ko téré jangal téré fiqh yi jangalé. Yalla waxat ci alquran benen bo xamni nekul siyam waye sawmu la wax. Lég suñu waxé sawmu nak moy imtinaa anil kalam, moy nga téré sa bop lu mel ci wax. Yalla wax nak sourate maryam ba nga xamné maryam alayha salam jurna isa, maryam bam juré isa alayhi salam ñu maryam mi ndialo kat la. Maryama dem ci bëre bo xam dafa sori pour laqatu yaani baye dan ané anzarin nas, mo xamni dafa sori botu nit ñi mëna nek fofu ndax tumal gi ngeen tumal nan ndialo kat la zaniya la. Bañu ko nan ya maryam ma kana ummiki imra an sawin wa ma kanat ummiki baghiya, nan kon sa ya sa papa nekul won nit ku bon, sa yaay nekul won ku bon. Maryama yalla da ko wax ni ko
فإنما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا لول فوف يالا بوم واخ صوم لا واخ كون داكو تري مو واخ نينكو كو نييو تي ياو نيلن إني نذرت للرحمن صوما دابا نذرت يالا اب نياخا باجا واخ موي تي سكوت يعني اك عدم نطق كون لول داغي جابي ني صوم موي امتناع عن الكلام siyam nak moy imtina anil ak li wa shurbi moy siyam so xolé lol tamit ñewat na ci alquran yalla bu mi wax zakiya alayhi salam bam koy may yahya bi yahya zakiya dafa ni yalla lan moy mandarga di wane li ngi may di ngi ma jox dom muniko allah tukallimu nas ila salasa ayam illa ramzan muniko bul wax ak nit ñi lulul ñetti fan li ngay wax ak nit ñi moy ramz moy ishara moy di juñu nit ñi kon lolu mom tane bokku na ci sawmu ta dañuy ñëwaat ci lolu moy sayna al imam ba muy woté lo tamit dafa ñëwaat ci mom moy sawmu bobu ñëwaat na ci mom ndax ba muy woté fi ajibu da'ila dafa am ñetti fan yo xamni bo way juroom bu jigen genné aduna lekul nanul waxul bañu bëri nan l'imam ni mel ci jaamu yalla ak ni mu sellé ni baxé way juroom genné aduna waxul bobu dok na ñett fan lekul nanul waxul kon sawmu gog da fay ñëwaat ci mom moy imtina anil ak li ñëwaat na fofu imtina anil kalam ñëwaat na fofu moy nga téré sa bop lu jëm ci wax légui nak dafa am wéru koor ay khususiyat yo xam da ko am ta yenen wéri amuñ ko khususiyat moy jaglél yenn jaglél la wéru koor am ta yenen wéri amuñ ko benen jaglél bu am moy ben hadith bo xamni abu hayra radiyallahu anhu moko solo mu jele ko ci yentem sa sa mu nek hadithul qudsi hadithul qudsi ñu peur xam nañ ko moy wax jo xamni amul wasata bayna allah wa bayna bayna nabiyhi muhammad sallallahu alayhi wasallam moy lo xamni intermédiaire doxul digeentem ak yentem soit que mu tok suñu borom defal wax ko wala mu teud gis ko xamni dañuy wax nan ru'yatul anbiya haqqun yentey luñu teud gis ko rek deug la motax isa alayhi salam don wax ci wax joj nan inna samaa wal arda tazulani amma kalami fala yazul abadan isa dañ wax nan asaman ak souf di dañ fa jugge waye samay kaddu fi jugge kon ko kaddu suñ borom lay taxawé yentem sa sa mu wax muni yalla moko wax niko kullu amali ibn adam lahu illa siyam muniko jefu bepp doomu adam moko mom ludul koor fa innahu li wa ana ajzi bihi muni man mako mom makoy fayal sama bop kon da fay li ngay deg moy da fay melni suñ borom subhanahu wa ta'ala yenen ibadat yi moy jaamu yalla moy zikrullah wala salat wala zakat wala hajj da fa melni mom duko fayal bopam alors que mom mo koy fayal bopam waye da fa bëgg wax jaglel yi nga xamni mom la wéro koor am ci yenen wéri ak afdalé bi nga xam mom la am ak jaglel yi nga xam mom la suñ borom subhanahu wa ta'ala jaglel wéro koor so demé amna jaglél yi nga xamné suñu borom jaglél nako wéru koor moy ci biir wér bi suñu borom subhanahu wa ta'ala ci la wacce alquran waxna ko ci alquran shahru ramadan allazi unzila fi alquran ci la wacce alquran bi nga xam mo nek bayna aydina suñu loxo tay nga xamné mom moy suñu marjal wal li fahmil ahadith annabi sallallahu alayhi wasallam alquran moy suñu del way bu ñëk ci mëna xam hadith yannabi sallallahu alayhi wasallam té ci wéru koor lako suñu borom wacce am ben guddu bo xamné dañ koy wax laylatul qadr nga xamni yalla waxna ni khayru min alf shahr mo gën juni wer wer bobu bis bobu suñu borom mon ko wacce ci weru koor kon khususiyat yi nga xamni mom la koor am muy ñaar nga xamni la yumkin an nusalli bi duril qur'an wa munuñ julli lul alquran kon amna khususiyat ci weru koor benen tamit laylatul qadr ci lako suñu borom wacce kon lol motax suñu borom nan fa innahu li wa ana ajzi bihi wa akhir dawana أن الحمد لله رب العالمين طعم الدنيا تغير فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير ما أحلك يا رمضان أنا دايما بستنى